Ay rang yu guddu lañu gis ci buntu bu ne te ci jamono joju esplanade bu musée des civilisations noires fess na del ndawon na sax pour accueillir nit ñi nga xamne ñom ñoo ñewon ngir fekke concert Youssou Ndour bi na neex mom mais dugub metti na xawna li rewa Youssou Ndour dugub metti torop mais Youssou Ndour moñ ko jaral wa kon dal bo duggé da nga xam waaw suma duggé mom enjoy zonzé ba légui ni ngi ñew rang sun rang ñu ñew fi fekk fi yépp jaxaso sans sa fait pas dugu bi dafa metti kay sonu na no ya nga fi 20h 20h30 waaye ay waxtu yu neew rek ba Youssou Ndour yégué sur scène ñi ko bëgg faté nañu choono bi nga xamné mom lañ jottono am ngir duggu Je suis content de vous dire que Je remercie les Sénégalais pour chaque jour ils ont fait mal en tol. Grand bal bi nak da di battre record affluence yep. Fans yi nak tambalé atum 2023 ak li nga xamné moy concert bimu len tamal di défal Youssou Ndour nak indi fa son et lumière da di nak visiter lu bari ci répertoire.